asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo li gën a fës ci li ñu leen indi tey bokk na ci asamaan soo xam ne dina bëri niir ci boori bët saalumu réew mi jàpp penk mooy boori Kédougou yooyu te ci noonu nag mën nañ fa am ay taw ci guddib tey ji incha allah jëm ba ëllëg ci fajar donte sax mën nañ doon ay taw yu néew waaye ëllëg tamit incha allah ci digg bëccëg dinañu nemmeeku tàngoor goo xam ne dina xaw a tar tuuti ci boori penk réew mi waaye tamit ca bët saalum bu ñu xoolee animation satellite bi dinañu gis ne bu guddib tey ji tàmbalee incha allah dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu takku bu baax kon ngeen koy gisee ci imagerie satellite bi te niir yooyee dinañu mën a jur nag ay taw yu néew ci boori bët saalumu réew mi jàpp penk ci boori sud est bi ngeen baal ma mooy boori Kédougou jàpp tuuti suufu Bakel incha allah li des ci ay dëkk bi nag dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu doxantu si ba ëllëg incha allah sax nag ci fajar ay niir yoo xam ne dinañu desee takku tuuti ci li ëpp ci réew mi te guddi tey ji incha allah prévision yi ci xaarandi day wane comme niñ ko waxee donc niir yoo xam ne dinañu xaw a takku ci boori bët saalumu réew mi jàpp tuuti boori penk ci diggante nag Bakel Tambacounda ak Kédougou niir yi foofu lañ nar a ëppee incha allah ci guddib tey jii te dinañu sax mën a nemmeeku ay taw ci boori Kédougou mooy ci goxu sud est réew mi te ci noonu tamit tàngoor gi dina xaw a tar ci guddib tey ji incha allah jëm ba ëllëg ci fajar ci boori penk réew mi rawatina nag ca Bakel ak Kédougou yi nar a am ku ci nekk ñaari fukki degré ak juróom-ñeent waaye sax fële ca Matam dinañ fa am fanweeri degré muy température bii gën a kawe bu ñuy xaarandi incha allah ci guddib tey jii lii des ci réew mi nag bu ñu xoolee ci digg réew mi dinañu am ay température yoo xam ni li ci ëpp dinañu toll ci ñaari fukki degré ak ñaar comme ni ñu koy gisee ca Ndakaaru ca Mbuur ca Thiès ca Louga ca Fatick fekkaat ko tamit ca Diourbel dinañu am sax ñaari fukki degré ak ñeent ca digg réew mi fële ca Kaolack ak Kaffrine jàpp ñaari fukki degré ak juróom waaye bu ñu xoolee tamit ca bët gànnaar réew mi la ñuy am température yi gën a néew incha allah ci guddib tey ji te ca Podor lañ ko nar a amee muy toll ci ñaari fukki degré donc waaye Ndar sax dina am tamit ñaari fukki degré ak benn ëllëg incha allah nag di ngeen gis ni gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi rawatina Saint-Louis ak Ndakaaru ñoo nar a am température yi gën a néew incha allah ëllëg ci digg bëccëg toll ci ñaari fukki degré ak juróom ñaar ca Ndakaaru waaye tamit dinañu am sax ñaari fukki degré ak juróom ñeent fële ca Saint-Louis ci digg réew mi température yoo xam ne dinañu weesu fanweeri degré toll ci fanweeri ak ñaar ci fanweeri degré ak ñaar ca Thiès fanweeri degré ak ñett la ñu am ca Mbour waaye dinañ am sax fanweeri degré ak juróom-ñett fële ca Fatick am fanweeri degré ak juróom-ñeent ca Diourbel te dinañu gis ni ñeent fukki degré la ñuy am incha allah fële ca Linguère te li des ci réew mi nag ay température boo leen ko xoolee yu weesu ñeent fukki degré la ñuy am rawatina ca Kaffrine ca Kolda ca Tambacounda amaat ko incha allah ca Bakel ak Matam mu toll ci ñeent fukki degré ak benn muy température bii gën a kawe bu ñuy xaarandi incha allah ëllëg ci digg bëccëg te ci gox yooyee lañ ko nar a amee donc mbokk yi ñu dellu di leen fàttali nii guddib tey ji incha allah jëm ëllëg ci fajar dinañu am ay niir yu xaw a takku ñu nar a nemmeeku ci bët saalumu réew mi ak ca penk waaye tamit mën nañu am ay taw ci boori Kédougou incha allah remonté tuuti ba suufu Bakel ci gox yooyee nag dinañ fa mën a am ay taw yoo xam ni dinañu xaw a néew tuuti ci wàllum quantité ëllëg incha allah tamit tàngoor goo xam ne dina xaw a tar la ñuy nemmeeku ci boori digg réew mi jàpp bët saalum jëm ba boori penk incha allah ay température yu nar a weesu ñeent fukki degré lañ fay xaarandi looloo newoon seen xibaar météo mbokk yi ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam